kontaan nañu lool yal na yàlla yàggal taxawaayam suñu bokk mu baax mi nga xam ne moom la fi wuutu te adduna lool lay doxe mu di sëriñ Abdul Ahad taxammadahu llahu bi rahmatihi alwasia wa tayyaba tharaah wa qaddasa ruuxahu bi jaahi sayidina Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salaamu alayhi. ñu ngeen nuyu jamii as-sufara al-muhtaramin, ñu ngeen nuyu a'daa al-xukuma, ñu ngeen nuyu mumathili tawaif ar-ruhiyya, ñu ngeen nuyu saaxib al-fadila al-cheikh Abdul Mun'im Zeyn wa a'daa al-jaliya al-lubnaniya, ñu ngeen nuyu al-muqaddamin, ñu ngeen nuyu ru'asa ad-dawaa'ir wal-jam'iyat, ñu ngeen nuyu as-sayyidat was-sadat dhukuran wa inathan sigharan wa kibaran, ñu ngeen nuyu jamii al-haadirina bi tahiyyati as-salaami fa aqulu lakum ay fa naqulu naiban an al-usrati al-malikiyya assalaamu war-rahmatu wal-barakatu wan-nafahaatu wal-futuhaatu laa zaalat tajri dhaylaha alaykum wa alayna wa ala al-ummati al-islamiyya bi jaahi sayyidina Muhammadin xayril bariyya. ñu ngeen nuyu suñu préfet Soma, ñu ngeen nuyu suñu gouverneur Cheikh Saadou Diouf Saadou Abi Diouf fa tabarakallahu lépp loo xam ne li ñu ngi koy def fii ci dëkk bi dana ko teewe la ca war dana ko ca def. Alhaji Madun kon ñu ngi lay yëgal loolu. ñu ngeen nuyu préfet bi mu di Soma ñaan ak mboolem chef de service yi fi nekk ak directeurs yi ak société yi. ñu ngeen nuyu ahzab yi fi nekk mbooloo mi nga xam ne Ablaye Wade yabal na leen, mbooloo mi nga xam ne Mouhamad Dia yabal na leen, mbooloo yi nga xam ne ñoo ñu bokk yabal na leen fi. ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di leen ndokkeel ci bés bi. li ci des nag moo di ab yaay yoo xam ne danaa ko jàng tuuti rek tabarrukan biha ci barkeb ki nga xam ne moom lañ ko wax jëme ci moom mu di sallallahu alayhi wa sallam. ci gannaaw bu ma tontoo Madoune Fall ba noppi ak ngërëm loo xam ne lii war naa ko jox sëriñ Abdul Aziz ak i rakkam ak képp ku ko doon jàppale. ñu ngeen nuyu itam mboolem service yi nga xam ne ñoo ëmb Sénégal, gendarmerie, ñu ngeen nuyu ñoom pompier yi, ñu ngeen nuyu garde rouge yi, ñu ngeen nuyu alkaati yi, ñu ngeen nuyu militaires yi, ñu ngeen nuyu ñëpp rek bàyyiwuñu kenn li nuyoo di firi yal na ko yàlla def muy waame mu sottil ñu ko ci adduna bu tooy xepp boole ci Sénégal boo ko jëm si ci ñoom ay yàlla dell la. ñu ngi koy ñaan fu ñu toll yal na ko yàlla nangu. Madun nga wax Abdou Diouf ne ko lu ñu man ci ñaan sabaaxa masaa ñu ngi koy def di ci góorgóorlu qadra wusayna wa taqatina, ndax dañu wax ne xoddiku ca ma nga lakk leegul. waaye nag danaa la wax tuuti loo xam ne dana nekk ndimbal ci yéen, nekk ndimbal ci ñi ngeen di ñaan loo. su fekkoon ne li ñu amee dañ ko moomal suñu bopp da ngeen ñuy wax ne may leen ñu ci li ngeen amee, waaye ñaanal ma soo ko déggee am nag la ngay bëgg am na ci loxol leneen li mu nekk. maa ngi yaakaar ne am na benn at boo xam ne bii taw xawoon na jafe ma waxtaanoon ak président. yaakaar naa ne jataay boobale Moustapha Niass fekkee na ko ak Thierno Ba. mu wax président ni ko man day aw ma benn nuyu wala may wax dara yaakaar rek ak njort la am ci yàlla maa ngi ñëpp a yem wala ñoom maa ngi yëpp sax man maa nekk ci suuf toujours incha allah, waaye maa ngi yaakaar ne lii ma lay wax soo ko defee incha allah li nga bëgg yàlla dana ko def. doo ko mën nag pour toujours ndax réew mi doxewul noonu, liberté totale bi daf fi bari, waaye nga góorgóorlu ba kabaare yi ak place yi nga xam ne dañ ciy danger nga tëj ko doon se la benn semaine la ñun ñëpp ñu bokk gappari ko ci kanamu yàlla mutadarriina wa mubtahilina ilayhi la budda an yujibana. tëj ko rek bañ topp bànneexu kenn. soo Abdou ñëwee ne damay def intervention mu ne du ko def, Serigne Abdoul Aziz ñu mu ne du ko def, Serigne Mansour ñu mu ne du ko def,
ci lépp loo xam ne dana tax suñu ne yàlla allahu mu ko si loxoom di ñu xool. maa ngi yaakaar loolu yàlla na ko ci yàlla dimbale te li mu ci santaane ñu def ko. gannaaw loolu maa ngi waxanteeg Sénégal ñun dañu nekk ci ñetti xeex. madun am na yu mu ci wax benn bi ñun la yu mu nekkee du ñun entre nous et le créateur il faut que ñu dellu ci yàlla li mu bëgg ñu def ko li mu tere ñu bàyyi ko su ko defee li ñu bëgg yàlla def ko kun lii kama uridu akun laka kama turid suñu joxe yàlla lépp sëriñ si jox yàlla lépp gouvernement bi jox yàlla lépp ñu dajaloo ambatu ci yàlla liñ ko laaj danañ ko defal bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la shakka wala rayba fi dalik ñun ci suñu bopp it ay ennemi ngi dal ci suñu kaw ñu ñaan yàlla yàlla delloo seeni pexe dama naan duma ñaan kenn am lu bon dal kenn waaye li ñuy jéem fi Sénégal yàlla bu ñu ko mën te incha allahu yàlla dana aar Sénégal Abdourahmane Sow Penda Maba rahmatullahi alayhi moo daan wax ne Sénégal ku yëbbu bëgg ko te jàpp ko ndax réewul bu ñu lawrataale la ñu taxaw ci loolu bu baax te itam nag ñun ci suñu bopp it ñu wattu xeexonte bi bari na nañ wattu xeexonte bi ci dale ci ministères yi ak la ñu yilif gouverneurs yi ak la ñu yilif préfet yi ak lu ñu yilif chef de service yi ak lu ñu yilif directeurs yi ak lu ñu yilif dañ leen di dimbale ñu nekk ci seen suuf ñu xiddi seen diggante ak ñoom ba loo xam ne moom la kilifa yi wax ñu exécuter ordre booba de su li amee rek li ñu bëgg danañ ko am yàlla na ko yàlla def waxal Abdou ne ko danañu taxaw suñu kamtalaay kattan ci ñaan di yaakaar ci yàlla ak di rafet njort ne ida tawassalna bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne arsalahu llahu rahmatan lil alamin wa qaala fi xaqihi shaa'iri ma arsala arrahmanu aw yursilu min rahmatin tanzilu aw tas'udu fi malakuti llahi aw mulkihi mimma yaxussu aw yashmalu illa wataaha almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu almursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu hada kullu man yaqilu dara du jóge ca kaw jëm fii lu dul dafay jaar ci loxo Seydina Muhammad Mustafa dara du fi bàyyi ko yëg jëm ca kaw lu dul day jaar ci loxo sang bu tedd boobu leen kon nag mooy intermédiaire dëgg-dëgg te yàlla nee na ko yow kat kenn ku nekk yónni naa la waaye dama la jox mission fa nga yem fa la sa lépp di yem te yónni ma la ci kenn ci sa xeet rek mu ne ko yow nag yónni naa la ci ñëpp kaafatan linnaasi bashiran wa nadira ne ko itam waxal ci sama ndigalu bopp waaye bul wax ci sa làmmiñu bopp qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian ilaykum day pluriel la ilaykum mimi pluriel la ci grammaire mooy mii mu mbooloo mu teg ci ne jamian na kon kana des hatta tuyur wal xitaan hatta al xasharat hatta al ashyaax hatta al anbiya wa rusul kenn desul ñun ñëpp ñu ngi nag taxta amri rasul sallallahu alayhi wa sallam kon yal nañu yàlla dimbale ci barke kooku te itam ñi fi nekk li kuutaayu sallallahu alayhi wa sallam ar rasulu bi xaqil mursal ñu fonk leen fonkeel gu mat sëkk ci xol yi te bañ ko def wax yëfi wolof olof màggal la man waaye mënul fonk màggal su bés bi nga gis Abdoul Aziz taf ci sa dënn fóon fii Mansour noonu Abdoul Aziz noonu Habib noonu loolu du fonk màggal la ak fonkeel da ngay ragal yàlla fil xalwa wal jalwa soo wéeteeg moom ba ci doo tëddeeg sa jabar sax daa ci sedd yàlla ne bëgg naa ceeb bi ngay tibb di ko lekk di ko sax seddu ma ci soo dee tëdd ak sa jabar sax jox ma li ma ci moom ndox mi soo ko dee naan noonu yal nañ yàlla yóbbu ci boobu niw neel Abdou lu mu mën ci dal ak muñ ak yaatal dënnam ak jéggale ak jëllale na ko def yal na ci yàlla boole ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ahzab yal na yàlla boole xolu julli di yëpp ñi dëkk réew mi ba lépp nekk benn sappe si di benn
baat bi di benn ñu àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo yal nañ yàlla yóbbu ci boobu niveau allahumma inna nasaluka bi mahdi alfadli waljudi walkaram an tuallifa bayna qulubi almuslimin kama allafta bayna alruhi alnurani waljasadi zulmani allahumma inna nasaluka an tusawiya fusufufa almuslimin wa tuwahida kalimatahum fi mashariqiha wa magharibiha innaka waliyu dhalika kullihi walqadiru alayh wa nasaluka allahumma an tajcalana min acdami cibadika cindaka xadan wa nasiban fi kulli xayrin taqsimuhu fi hadihi alsana wa fi hada alshahr wa fi hada alyawm wa fi hadihi alleyla alsacida almuqbila min nuurin tahdi bih aw rahmatin tanshuruha aw rizqin tabsutuhu aw durrin takshifuhu aw dambin taxfiruhu aw shiddatin tadfacuha aw niqmatin tasrifuha aw mucaafatin tabunnu biha برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم خذ بأيدينا وأيدي المسلمين أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها أخذ العطف والتحابب والتآلف والتعاون على البر والتقوى لا على الإثم والعدوان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين léegi nag abyaat yooyu li ñu bëgg jàng rek pour barkeeloo ko waaye dootuñu wax jëm ci li sëriñ Abdou wax su ma nappee nag am na lu ma bëgg a wax jëmee ko ci sëriñ Abdou léegi nag sëñ bi abyaat yu bëgg a jàng daf koy def tax sallallahu alayhi wa sallam ngir ñun ñëpp suñu borom tabaaraka taala nangul nu ci guddi gi te jéggal nu ci su nappee nag am na kàddu yu war a jëmee nag ci moom maa ngi nuyu sëriñ Dakar salaamaaleykum sëriñ Dakar xaajam ne mi ngi lay nuyu bu baax garab sëriñ de Dakar di la jox sa cër bi nga moom fii mais mi ngi lay jox sa cër bi nga moom fili ci sa ndey ci sa wàllu ndey sa baay sa wàllu baay sa maam sa wàllu maam muy maam Maxtaar Baay Maxtaar Diop mooy góor gi Maxtaar Diop fa tabarakallahu ne fa tabarakallahu ak sa maam Mboor Jaañ ak sa maam Mboor Jaañ ak cër bi la yàlla jox ak cër nag bi la yàlla jox ñu ngi lay fay bu baax mais mi ngi lay nuyu mi ngi lay fay bu baax suñu dee tànn ci lenn ci xasaayid di ko wax ne bu ñu dee tànn lenn ci xasaayid di ko wax yarub Seydi El Hadji Malick yarub Seydi El Hadji Malick la radiyallahu anhu ak Seydi Aboubacar ak Seydi Aboubacar radiyallahu taala anhu ñooñu ñaar kenn ku ci nekk ci ñoom def na loo xam ne lii mënoon nañu yem ci xasaayid Serigne Babacar rek ak i rakkam te Serigne Mansour ak doom yi te bàyyi waxi Seydi El Hadji Malick ne ñooñu ñaar mënoon nañu yem rek ci xasida Seydi Aboubacar radiyallahu taala anhu ak Seydi El Hadji Mansour ak seeni doom ak seeni rak ak seeni doom képp bàyyi Seydi El Hadji Malick ndax lu ñu war a wax ci wàllu yàlla yonent bi ñooñu wax nañu moo tax Seydi Aboubacar daan wax ne moo ne li say burdu bii ñuy jàng guddi gu nekk su gàmm gi day jub si Seydi El Hadji Malick def na lu nekk waaye mu dafa bari teggin rek mais Seydi Aboubacar si daan la wax ne guddi gii ne bu jotee ñu jàng burdu baax Seydi El Hadji Malick tegginam rek waaye daal def na loo xam ne lii mën nañ ci seen képp waaye nag xorma ak bari teggin ak mbaax rek tamit lu ko jàng guddi gu nekk te kii mu bëgg a nettali waxam it tey kii mu bëgg a nettali waxam nag dafa boole ñaari yëf dafa boole moom ñaar ñu ngi nuyu sëñ Mouhamadul Habib Tall ak délégation bi nga xam ne Thierno Cheikh Omar yebal lis na leen te ma wax leen ñoom ñëpp te Seydi Abdoul Aziz moo leen di daloo ñu ngi ci moom ñu ngi jotal seen nuyoo yéen itam mais it ñu ngi jotal nuyoo Thierno Habib Tall ak ñu mu àndal ñi xam ni ak Makki Habib Tall ñëpp rek ñi nga xam ni délégation yi Cheikh ak Thierno Mountakha ak Thierno Mountakha ñëpp rek ñu ngi leen di maanaam usratu Cheikh El Hadji Omar ñu ngi leen di nuyu ne njaboot Cheikh El Hadji Omar yëpp ñu ngi leen di nuyu àndandoo ñun usra bi yëpp ñu ngi àndandoo ñoom usra Seydi El Hadji Malick yëpp di leen jox la Seydi El Hadji Malick daa leen jox Seydi Aboubacar di leen ko di leen jox leen Seydi El Hadji Malick daa leen jox Seydi Aboubacar si daa leen ko jox di leen sopp lool ñu ngi leen di sopp lool di leen fonk xasida boobu la ne xasida bii nag muy wax Alpha Hachim ku ñuy wax góor gi Alpha Hachim bu Cheikh El Hadji Omar bu Cheikh El Hadji Omar Foutiyou moo ko def ci yonent moo ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bëggoon ci jàng ay moo tax rek mu bëgg cee jàng baytu néew bëggale leen ko mais bëggale ko julli fi daje yëpp waaye lépp sotti na waaye nag fa tabarakallahu lépp sotti na dama ci tànn ay abyaat yoo xam ne tunaasibu mais daf ci tànn baytu yoo xam ne dafa dëppoo bés bi bis bi ñu ak ki tax ñu jóg ak ki tax ñu jóg ak daje bi ak daje bi
waaye gudd na. waaye ne gudd na. ëpp na 60 weer. ne ëpp na ma juróom-benn fukki way. waaye tuuti la ci ci rek tuuti ay baytu jukki yoo xam ne yi dëppoo naag guddi gi ak mbir mi.